salaamaaleykum chers internautes Oxy7 TV Oxy7.net ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu indil leen li nga xam ne moo gën a fës ci biir semaine bi mooy jafe-jafe bi askan bi di dund ci biir dëkk bi ñu jiital ci ñan menuisier yi ñoom nag ñu ngay woy di yuuxu naan importé bay jóge bitim réew sonal na leen trop te askan bi di ko jëfandikoo bàyyi seen yos yi nga xam ne moo ëpp kaaraange te moo ëpp mucc ñu xooli nag reportage bi. oui mbas mi moom pénalisé na doo waxuma pénalisé liggéey bi mais système adduna bi la pénalisé waaw te système du Sénégal quoi kooku doo ko jin kenn yàlla moo ñëw ay mbiram bon pénalisé adduna bi yëpp. waaw avant mbas mi waaw ñu daan nañ gis suñu bopp ci liggéey bi vraiment ñu doon am de fortaatu di am liggéey vraiment ñu ngi am ba nii tamit ñu ngi am liggéey après mbas bi ni xam nga mbas bi wàññeeku na ñu ngi defaat suñuy relation parce que ñun basé wuñ ci état ñun mosuñu am financement état. musuma am financement état musuma am financement banque musuma ko lépp lu ma am bon petit à petit lay ñëwee ci man ma koy dajale di investir li ma yor lépp loolu la ci investissement yooyu la am. da ngay liggéey lal teg mais nit ñi fi mu toll nii xooluñu lal importé lañ nekk te importé yi baaxul waaw man nit ñi xaw ma seen xaalis a baaxul xaw ma nu mu demee noonu da ngay gis lu baax ba pare bàyyi ko fi dem jënd ji importé xaw ma ligg si bee leen ci jaaxal xaw ma nu mu demee noonu waaw na nga mënee gisee lii qualité la nga bàyyi ko fi dem di jënd importé. bu dee locateur nga boo toxoo benn yoon ñaari yoon mu commencé di wenk di kalaj di kii su ko defee ñoom daal jaaxal nañ ma quoi. mënatunoo liggéey nag ndax importé yi jóge ci réew mi importé yi escaf lañ koy liggéeyee mën nañ koo rafetal waaye amul mujj du laal ndox te it buntu bi boo ko seeree ñaari yoon ngay ubbi mu daanu ci sa loxo parce que escaf mën na jàpp wiis mën na jàpp kol yii nag man lell yii ma ciy liggéey ku ma koy jaay dama lay garanti 20 ans. boo ci gisee loolu naqari nga indi ko lal bi ak i moroomam atelier baa ngi nii maa ngi fi samp ñaari lal ak bii mu ñett te prix bi gën a seer 300000 bu tee ensemble bi 4 battant bu ànd ak lalam gën jaa seer 800000 waaye fi la ñu lay bàyyi dem de ko moobal jënd armoire jënd lal téeméeri ju nekk fanweer te leer na ma ne doo ci tëdd at. ña desani toujours ca borom bant ya ña nekk parc Lawbe ñoom itamit ñoo ngay woy di yuuxu ndax lan mbas ba romb leen ña daan jóge bitim réew daan ñëw jënd si yi nga xam ne ñoom la ñuy defar moo xam ne ëpp na valeur wante waaw réew mi xamuñu ko ñu du xooli leen. waaw objet d'art nag dafa doon loo xamante ni rawatina ñun bii ñu nekk aar bari na quoi waaye bii ñu nekk la plupart tubaab yi ñoo ko gën a soxla tey say bariwul nga dem ci kër sénégalais fekk fa objet yi. am na nag ñu koy utiliser seen kër yi mais la plupart tubaab bi ñoo koy soxla moo tax ñun ñii di wax ak yow tamit liñ ciy liggéey foofu la jëm gis ñu lëj ci nekk nag parce que aar la rek xëy na sénégalais tamit li ci gëm objet d'art bariwul quoi nit li muy utiliser lu ne day fekk mu gëm ko quoi xëy na ñoom gëmuñu affaire bi quoi dañuy romb rek ne nice na aussitôt ñenn ñi tamit dañuy jàpp ne daa cher wala dara te fekk ne yooyu sax seerul. instant yi ñu toll dafa métti suñu côté. parce que liggéey Sénégal saa yi ñu toll bëgg nañ liggéey kuñ jàppale ñu liggéey mais dañoo gisagut kuñ jàppale ci suñu liggéey. corona bi ba mu commencé ba léegi liggéey bi moom li gën a sooxe Sénégal liggéey bi ci la bokk parce que amoon nay temps président bi génne woon na ay xaalis yoo xam ne dañ koy dimbale artisans yi mais après gisuñu ci dara ñun dib boobu ba léegi parce que mun nañ ay njaboot te lépp lu ñu actuellement nii liggéey bi daal doxul daal waaw amuñu kenn ku ñu jàppale. waaw te am na ñoo xam ne ñu bëri jàppale nañ leen ci aar mais ñun moom bindu woon nañ sax pour ñu jàppale ñu mais boobu ba léegi gisuñu dara. mbas mi moom bu mu amee ba tey doxatut la woon ñu liggéey dëgg-dëgg ñooñu ci yëngu nañ di ci xaar yàlla ndax moom la ñu am. mais ba ngeen ko dalee def ba léegi yéen ci gis seen bopp. waaw dañ ci doon gis suñu bopp nag moom aar moom dañ ci doon gis suñu bopp bu baax. mais mbas mi bi mu amee léegi daal ñun gisuñu ci suñu bopp waaw bi mbas mi amee léegi gisuñu ci suñu bopp Macky Sall aide yi mu ciy joxe tamit ñun gisuñu ko ñun waa parc Pikine gisuñu ko parce que xam nga cité pépinière fii benn parc bi moo fekk te parc bi moo jiitu sax parc SEDEPS parc bii ñu nekk nii moo jiitu parc SEDEPS ñu jàppale liggéeykat yi ñoom nañ jàppale liggéeykat yi xool ñiy liggéey ñu jàppale leen te yàlla rek tax fii xale yu góor yi ñoo ko yett ñoom ñooy finir waaye bu ñu finiree ñoom bu ñu amul doole yi dem di jaay ñun ñii am nañ doole yi jënd ko ak sunu alal luñ ci amaat bénéfice ñu jël ko joxaat leen ñoom ñu liggéey. Marème Faye Sall ci boppam laa bëgg mu ñëw ci Pikine bii ñëw cité pépinière
xool jigéen ñi fi ne xam ne jigéen ñu am jom lañ ñu nangoo daan seen doole la ñu nangoo liggéey lañ mu ñëw mu jàpp lañ. dañuy dem ca jaba ba nekk Caaroy ndaw si nag moo ngay toog toujours di xaar yàlla ndax lan gisatul ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci moom daan jënd ay marchandises am gisatu leen moo ngay toog di xaar yàlla ndax koom-koom ba mu daan gis jamono ji gisatu ko. marché bu ñàkk a dox rek marché bu ñàkk a dox xaalis amul ci réew mi ne ba xaalis amoon kay marché bi naa dox waaw rencontre ci biir ci biti moo rey ci biir. ci biti fi mu ne commerçant yu mag yi mën nañoo daanu sax du leen di daaneel moo di ci biir a leen di rey ci biti moo leen rey ci biti bu ñëwoon ci biir ñu bokk liggéeyandoo marché bu demee nii mais nit ñi gis nga suñu taabal yi ni mu féete xaalis amul dara amul noo ngi jooy rek kenn génnewul ndax génnewul noo fi toog danoo toog di xaar yàlla bu yàlla ñëwee rek ñu jël xaar yàlla lan ne xam nga xaar yàlla mooy fii yàlla ne ku ko xaar mu fekk si la nu noo ngi xaar yàlla incha allah. dañuy desandi si jaba bi nga xam ne nii moo nekk fii marché Zeng kii na xam ne nag moo yor butigam di jaay ay puisam nee na borom sañsekat yi sax da leen a gisatul moo ngay laajte ndax sañsekat amati na si biir dëkk bi ndax njarte ba mu daan am gisatu ko benn yoon. pour l'instant ni moom ni mu doon doxee par rapport ak léegi quoi pour l'instant ay temps daan dox naaj mais pour l'instant ni moom xam nu mu demee noonu xam dama yaakaar nit ñi ñoo solootul xam nu mu demee noonu mais pour l'instant ni moom naaj te si doxatul moom franchement. nit ñi mu doon doxee autant par rapport léegi nii parce que ay temps da nga xëy di jaay xaalis mais pour l'instant nii xëy sax soxee ko du lay xew a taw benn côté. ça dépend si tissu bi nga bëgg rek waaw am na ça dépend quoi tissu xam nga yëpp dañoo bëri mais bokkuñu moom pen bu ne ak prime quoi mooy loolu mais pour l'instant nii moom naa doxatul moom ni mu doon doxee par rapport ak avant parce que pour l'instant nii xam nga dama yaakaar nit ñi ñoo jëndatul comme li ma la wax léegi rek mooy loolu mais doxatul moom franchement. parfois nag gis nit ñi quoi ñu yaakaar ñi ngay jënd ak jaay nii même ba ci patron dañ lay gis ngay jënd ak jaay nii comprendre nga ba ñu yaakaar tissu mi ngi dox nii quoi mais fekk na demul parce que ñoom li ñu koy jëlee ni la koy jaay quoi parce que ñoom dañu koy jëlee Chine indi ko Sénégal dañu dem ba xool sa xew bénéfice bi ngay am quoi comprendre nga ba ñu dem dugg ci sa bénéfice boobu jëm cee laal dal comprendre parce que tey imagine toi nga doon jënd crêpe tey kilo 6000 tey wala kay nga doon jënd kilo 8000 kilo bi nekk 10 mètres nga jaay ko nga am ci 2000 lay taxaw kilo nga am ci 2000 comprendre nga léegi boo ci amee 2000 xam nga 2000 moom boo xëyee suba jaayoo si rek comprendre nga ba presque perte nga loolay problème bi nag l'instant ñoom ñu koy jël seen dañoo dem benn sant ñun liñ ci doon am sax ñoom dañoo mujjee dugg suñu bénéfice l'instant moom gars dañ ciy taxale ne rek mais xaalis amatul. suñu jógee foofu ñu demati fan ki nga xam ne mooy jaaykatu fruit ba nee na moom la muy sànni sa marchandise am moo ëpp la nga xam ne nii moom lay gagné ndax ñetti fanu yàlla su ko banaana amee ca moom mooy banaana ba yàqu na ñu dem xooli ji ko tuuti te ñëwaat. wax dëgg yàlla njaay mi fi ne nii lu muy doxal dafa tuuti ndox mi doxul noonu encore bagage bi dafa sor mais ni mel ni banaana bi du ñuy jaay rek dañuy sànni rek doxul dara xam nga li ma la encore liggéey bi dafa dëgër njaay mi doxul noonu njaay mi fi ne nii lu ñuy jaay presque lu ñuy tourné bi nga doon jaay léegi jaayatu xam nga li ma la encore xaal bi mu ñëwee nii banana bi dañ koy tuur toujours dañ koy sànni rek dañ koy tuur. ba pare banana bi fi ne nii boo ko jëndee tey suba 2 jours 3 jours boo ko jaayoo rek dañ koy sànni. genn yu ndaw rek da ngay am dépense rek. fii nag lañ doon ñamax yéen ci li gën a fës ci biir semaine bi di jafe-jafe bi askan bi di dund ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen yoon incha allah.